السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جروب جاكم بك سين بوك لا جو مرجوف مو في جار دي لن نوي دي لن زيارة دي لن بالأق دي لن بالأق دي نيان يالا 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 دفل لن جامع جدرجة يونتبي صلى الله عليه وسلم ما في دوغل فوتو يي نياري فوتو يي نغن جس دخلي تيجي لخو في جمبور جي كورسما بوري كورسما سليم xalé bu jigen bi ngeen gis sama doomu wolere la bi ñu wax Cheikh Ibrahima kep kuy ñew ci kër gi xam nga ma ak mom Cheikh Ibrahima Diallo doomu bu jigen mo nekk ni tay ji ci altiné le 9 mai lañ ko doon bëgg sacrifier fu jakarlu kërëm ben kër bu yegul bu nekk en face kërëm ki lañ doon bëgg sacrifier xalé bi dañ ko yoni won nak biñ ko yoni mu xawa yag tante ji dal ne dem nel ben xalé demal nga xolal mako mu ñew rek fekk xalé bu goor bi xoj ko ba mu nta noy muy jël ay brik di door ci bop bi waye alhamdullilah rabbil alamin yalla def papa ji deggu yu xey daw bi mu dawe xalé bu goor bi seen ko rek jog daw papa ji dakk ko ba jot ko bim ko dakké nak ba jot ko xawna sonal xalé bu goor bi lol nak laatu police di ñew waye yalla def na japp nañu xalé bu goor bi mo ngi ni 22 ans la am te nenañ teungej la dekk biñ ko jappé nak mom xalé bi nenañ teungej la dekk joxé na numéro téléphone yaayam ba ñu wo yaayam waye dal lu wërtu woor dal police ngi ci di def enquête am di def kiyam waye xalé bu jigen bi tay hôpital la yënd waye yalla def na téwul nak ci suuf ba leen ñu ko perviseur suñu dom la di tax nak ma duggal li pour nit ñi bayyi xel li ñi leen di wax lu wër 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 la xalé bu goor bi bu ñu xolé saak bi mu yoron ay ciseaux lañ fa fekk ak ay pousseau yu kenn xamul ak ay matériel du jigen ay soutien gorge jigen dal dalay wër ne li mbir mu lëndum la te xalé bu goor bu ndaw la dalay wër ne ki li muy def ni dañ ko ko liggéey lo waye du mom mo koy liggéey à 100% waye mbokk yi nañu bayyi xel bu baax ci aduna bi sénégal li fi xew kenn xamul lan la ñu am vigilance ci njabot gi bu baaxa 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 baax surtout xalé yu jigen yu ndaw yi lañu gëna soxlo xalé yu jigen yu ndaw yi lañu gëna soxlo waaw kon yalla nañu yalla defal jamm defal ñu sutura musal ñu seytan ci seytane affaire dal mu ngi non tay ji la xew sama benn doomu xarit la biñu wax Ibrahima Cheikh Ibrahima Diallo ñepp xamé nañ mako mom sama wëlëre la doom bu jigen lañ doon bëgg def ni tay mbir ma ngi non yalla yalla defal ñu jamm musal ñu musal suñu njabot assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.